Lyl Salam 216 volt. Defective music, what's up? Hey, hey, Kaim City, what's up? Hey, hip hop. Chukunam chukul. The money chukunam chukul. Hey, chukunam chukul. Yo, xel bi ma jox bitu ni da voix pour testament. Body na rabba su may débayi fi testament. Flow bandi light ak sama gang amul ku tapette. Djel pe si quarantaine werante yo buma dantek. Mike tek lu croque bi te dur ci djel bi au 100 mètres. Susi Mike li ci dawlo fek yi empire woman. Fo ma tek ci bakkan melni ku pilote Saint-Pierre. Lu metti light tek flow bu rar bi pickpocket japp bandi yi maquette. Sol sama casquette, de que marqué 3 points de carni gorgi si djé. Djarou de la tia man la LS du djem. No djoute fi mandi ci flow yo chapatan ga di djem. Yo aw ma tangadi le bon prouvé go beugou ñu nono ba mëno def lu ma deful si game bi wax ñu lo mën xana di marta ku po si gel yi daanu ci condom ma ngi soga gëm ne tekki de nit wala fo jëm lo musul gis metit bu tar ma dol sik si ñom nit mëni xéra faal la xoso jëm ñu tel ma faal ñaata la bel ñu dof sama ginaaw pour mën ma am talent bu risti fay ba nit na jëmu fekk di mer mën di ko fuck you man bo gëmul talent bi mer rap mo ñu dundal ngay deglu son bi sa rabalu mer gisoon ni ninki nanka or bu ri soppi len décor li lañ ma kon am ñu bañ teud de ci bekko kon da moro bango nit ki bon so prima rambo flow bi tata tempo bokku ñu reud leen blanco hey mëno ma jangal lu ma mbedd jangalul hey bo jom may fe pour yengal gasen yagatul hey bo ma ndé fessu mën ci genn tankulul hey li lu mu doon so mënul japp na nga ba ya ki ci top na leen tim ni asaman jëmori def ay tagay gel di fak man sawun ñu bandi def bi ti man mako man gis na rapper bu engagé di tasu man man ma fi dekk rap garden don mo nima fok fire fo bir la ngay avortement hey Lyl Salam 216 volt ba ci say follow man def tout music what's up man hey non pin tout era ñi forek era ñi forek era ñi fo man hey hey.